تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب. nga gàttal jàpp ne kooku day danga koy jël ko baa nga def ko naw mu ne wala yaxurrahum taqwa al-ilahi bina wala tawaaduna lil muqsit al-aali bu leen ragal yàlla gi ñu ragal yàlla wor ragal yàlla gi ñu nekk ci ñun gi ñu ragal yàlla bu ñu leen wor wala boog wàccee gi ñu wàccee toroxlu gi ñuy toroxlu suñu bopp ci suñu borom tabaaraka wa taala mu kawe mi nga xam ne mooy ku jukki toroxlu gi ñuy toroxlu ci kanamam rek buñ ñu fekkee rek ñu nekk ñoo xam ne ñu woyof lañ ne loolu yi buñ leen war mu nekk fa haythuma yugrina al mawla bihim zalamu naqub nufusahum turran li ajali suñu borom xiiree ci ñi nga xam ne ñoo tooñkat yi ñi ñu tooñ ñoom ñëpp dañ jël seen borom waxul ñenn ñi ni ñëpp turam li ajaay seen ajal man dañ leen di faat rek mu jeex ndax li ñu yoroon mën na ko wa haythuma yughrina al-mawla bihim alimu inna bi Yusuf wa inna khayru abtali suñu yàlla xiiree ci ñoom danañ xam ne de ñun ay gaynde lañ te ñun ñooy ñi nga xam ne jàmbaar moom ñooy jàmbaar yi gën kooku baax na abiyaat yu mel nii yu mel noonu àgg foofu ci yàlla mat dëgg mooy li mu def nii ci mën a dugg ci biir nit ñi gis kooku nu ma ci dara man di reendoog moom nekk ndoog moom kooku defe naa bu amee xel bu dee doomu aadama koo gis rek da nga ko war a fonk waroon naa yem foofu rek du bañ jaaloo fekk kooku téye na loo xam ne boo tooñoon tey mën na laa faat bu ko yàlla xiiree téye am na ci suñ borom rijaalu ay bi ñu ko booleel ay malaayika yi suñ borom yu foor yoo xam ne ñoom sax am na fu muy toll bala ngaa boo tooñee ba nga mën jaa wax sax ñu defal xam ngeen kon ñu dellu ci mu'jiza yi nga xam ne muy alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kawam la ko suñ borom wàccee waaye loolu it naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom joxee alquran nga xam ne mooy kaawteef ci gën a mag ci yonent la ko waaye ci wàllu karaama moom it maam Cheikh njub jim juboon topp alquran nga xam ne bu doon ak tracé ni ñu koy waxee rek siraat bu sax ca la nekk rek mooy karaamaam bi gën a mag maam Cheikh karaamaam bi gën a mag mooy njub beneen karaama boo fi tudd bu ñëwee rakki karaama bii lay wax àggu ci te suñu borom daf ko dimbali woon ci jub ak jubal doomu aadama kon ñu tàmbali ci mu'jiza bu njëkk bi ak karaama bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baytul maqdis wala muqaddas boo ci wax baax na dañ ko teg ci kanamam moom yonent bi
fekk mu nekk Makka Baytul Maqdis ku ne xam ne ca tey fa ñuy wax Palestine fa la nekk fekk booba moom ma nga Makka ñu indil ko tegal ko foofu ci kanam mu'jiza rëy ndax booba Quraysh jiiru Quraysh dañ ko weddi ñu ko weddee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dimbalee ko ngir mu won leen ni leen ñoom ñu naan ko da nga faa dem rañaan na kon léegi yow mi rañaan da nga war a wax mu mel ndax dafa am isra ak mi'raj isra bi nee nañu ci kaw suuf la xewe mooy ba mu demee Baytul Maqdis ak ñam fa jiite yonent yi mi'raj bi mooy yéeg waaye foo dem kay da nga war a xam na mel jàkka ji nan la mel ak yooyu doo ñëw rek wax ñu ni ñu gëm la noonu te boobu ñoom dañ ko weddi waxuñu ko rek mu indi preuve moom dañ ko weddi te lu mu leen mën a indi ci weddi moom loo ko mën a indi moom day weddi rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lamma kazzabani qurayshun qumtu fi lxijri ay xijri ismail fa jalla allahu li bayt almaqdisi ay kashfa alxujubi bayni wa baynahu wa tafiqtu uxbiruhum an ayatihi wa ana anduru ilayhi kooku boo demee ci sahih Buxaari wa Muslim ak Ahmad da nga ko ci fekk nee na bi nga xamee ne waa Quraysh dañ maa weddi dama daal di jub ci xijru Ismaïl boo demee ca Kaaba ga tey am na genn wet goo xam ne dañ faa def lu man ne genn wàllu cercle foofu mooy xijru Ismaïl foofa la taxaw nee na bi mu taxawee suñ borom moo ko indil tegal ko Baytul Maqdis mu koy xool di leen wax nii la mel nii la mel bu dee karaama maam Cheikh mi ngi julli moom maam Cheikh nga xam ne day niroo biñ tegalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Baytul Maqdis ñi topp ci gannaawam ñi nekk di wuute ci penku bi xibla gi mu nekk ñii naan da ngaa war a dem sa ndeyjoor ñii naan sa càmmoñ la def ñii naan ci digg bi la ñuy def noonu waaye moom li ñuy wax lépp moom bokku ci dugalu ci kàddoom ñu ngi nekk fat rek ñoom ñuy wax ba ñu waxee ba wax ji dal mu yëkkati loxoom bu tedd bi daal def ni ci jaww ji ne tër ñu dégg gur bi mu ne leen kaaba gaa ngi nii daal di kaaba xam ne kon ci mën a dóor kaaba gi nii teg ci loxoom maanaam indil nañ ko moo kàbbar dana xam fi mu jublu kon dëgg-dëgg mu'jiza bee karaama bi mooy rakkam naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne ñu ngi tukki boobu Isra ak Mi'raj lim gis ci yoon wi lim gis ngeen xool xam nga wax ji mu wax ak suñu borom xam nga bu mu àggee attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi at-tayyibaatu as-salawaatu lillahi xam nga yooyu wax la woon ñu ngi doon communiquer suñu borom ak la ca xew asalaamaaleykum yu nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu xam nga ne kooku da koo tontu salaamu alayna wa ala ibadillahi salihin kon communication la woon wax ak tontu nga xam ne wax ak tontu la woon bi ci des subhanahu wa taala di wax mooy bi mu dajeeg anbiyaa yi yonent yi jullee leen jiite leen julli di wax ak ñoom koo xam
ne ba mu wujjee boromam sa diggante moom ay xarn la ay ñàngami téeméeri at junni at yu yàgg maanaam téeméeri at ay lu yàgg ñu indil la ngay wax ak moom kooku it nekk beneen mu'jiza beneen bi ci des it mooy muy wax ak yenn malaayika yi ku mel ne malakul mawt wax ak moom ak gis gi nga xamee ne dafa daan gis al aalamul ulwi mooy fi nga xamee ne bu kawe bi la àddina bu kawe bi ca kaw lu jëm ci asamaan ak ay loolu mooy aalamul ulwi gis gi mu ko daan gis loolu yëpp nga xam ne moom it ci cadre mu'jiza boobu la dugg bu ñëwee ci karaame maam Cheikh ban moo fi rakki mu'jiza bi muy moom maam Cheikh bi mu demee ba ci kaw asamaan bi daje fa ak Seydina Ibrahima xam ne kon nekk loo xam ne Serigne Ibrahima Mbaye ci Mursidul Hayraan wax na ko ne wa min ajaa'ibihi aydan anna sababa tasmiyati Ibrahima al-Khalil annahu ra'a nabiyya Allahi Ibrahim alayhi salaam fawqa as-samaawaati wa 'allamahu shay'an min al-asraar wa bidhaalika al-'ahdi nadara an yusammiya bihi ibnahu فولدت فسماني به وقد أخبرنا بذلك مرارا nee na moom li waral ñu tuddee ko Seydina Ibrahim moom Sëñ Ibrahima Mbaye li waral ñu tuddee ko Seydina Ibrahim yonent te lii maam Cheikh ak ko nettali nee na ko dafa gis yonent yàlla bi Ibrahim alayhi salaam ca kaw asamaan yi la wax ci kaw asamaan yi jàppale bu baax ci kaw asamaan yi la ko gis mu xamal ko lenn ci ay asraar ay secret ay mbóot mu daal di fasanteeg moom kulle daal ne ko danaa la tudde doom nee na ma gane àddina mu tudde ma ko mu dajeeg sëñ bi gane àddina mu tudde ko ko nee na loolu nettali nañu ko ay yoon waa léegi niroo dim niroo foofu xam nga ci mën a dem ba foofu léegi nga xam ne mi ngi fàttaliku détail yooyu yëpp Seydina Ibrahima la mu ko fa wax lañ fa waxante ñoom ñëpp mu mën la cee jaaraat xam ko ñëwaat ba koy jëfe jëf jooju di ko jariñ dëgg-dëgg loolu moom mooy karaama danaa ñëwaat ci yeneen yi nag maanaam mu'jiza bi foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu'jiza boobu mu def ci Israa ak Mi'raaj dafa dajale yeneen mu'jiza ci biir benn mu'jiza bu mag da ngay gisaat ci biir yeneen mu'jiza yan ñoo ci nekk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ba kaw asamaan ñu ne néeg bi ci kaw xar na ndax fu mu jaar nga xar na ndax kuy dem moom faaw nga am koo jaar foofu moom xar na ci néeg ba ci kaw xam nga kooku kaw téef la te kenn mënut a teg ba dina xar baa ngi kooku mu'jiza la moom kenn duñ ko wér waaw léegi loolu la ko riwaayaat yu bëri waxee naka noonu distance bi nga xam ne moom la dox daw dem diggante fi mu jóge fi mu nekkoon ci néegam fi mu kaw ba fan di wujji boromam ci ba te Sidratul Muntaha ba xam nga foofu diggante boobu nga xam ne tey ay junni at bu fa doomu aadama doon dem ndax ci yenn borom xam-xam yi nee nañ diggante asamaan ak moromam juróomi téeméeri at bu ñu xoolee dañ ko war a mën a daw nga xam ne da nga ko def juróom-ñaari yoon juróomi téeméeri nga dara boo kii dara bu juróom-ñaari yoon lu mu lay jox lu bëri la yaa ngi dégg
mu jox la juróom maanaam ñetti junne juróomi téeméer yu mel noonu def naa la loola mu dox ko ci lu war a mat benn saa loolu moom moo ci sa bu mag naka noonu alburaq muy fas bi nga xam ne moom la waroon ndax dañ koy faral di wax fas waaye boo xoolee dinaa nu ko war a bar moon le ko du barkeel le ko du bar moon le doomu kii dee jubluñ ci loolu tuutaay bi ni ndax moom boo ko xool moo gën a tuuti fas te mbaam moo gën a kii mbaam forme bi te kat buñ ko doon xool ci yii ci kaw suuf boo ko xoolee dañ koy melal rek waaye niroowul ak ñoom ndax tuutaay bi nam tolloon moom alburaax moom te alburaax bañul benn yoon wépp tuul na kii dafa ànd ak moom rek nangu mu war ko ba àgg kooku xam nga ne suñ borom ko tàggatal ba mu àgg naka noonu ak samaawaat asamaan yi xarf li mu leen def ni mu téye ci buntu néeg bi ci kaw ni mu demee asamaan si kon dafa xarf mu jàll loolu yi nekk yeneen mu'jizaat kawteef yi doy waar te yenn ñi nga xam ne ñooy wedd dañ naan waaye asamaan nanguwul xar ñu naan day xar loolu moom asamaan nanguwul ko waaye léegi ñooñu nga xam ne ñoo wedd loolu te ne asamaan nanguwul xar dañoo gëm ne te nangu ne Seydina Jibril day yéeg ko wàcc comme Seydina Jibril gëm nañ ne day yéeg ko wàcc waaye léegi lu tax ñu mënuñoo nangu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd naa moom benn yoon yéeg ko wàcc ndax bu fekkee ci kiilaak yooyu moo ëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu wax yi ci taarix yaa ngi dégg yooyu kon kay dara war dëtee ñu mën a gëmlee ko defee ñooñu dañ daal di wedam xam ni ñu wax naka noonu karaama sëriñ bi di Cheikh Ahmadul Muxtaar nga xam ne da ko niroo léegi mu'jiza bële nekk rakam foofu mooy Seydina Ibrahim bi ñu ko gisee alayhi salaam nga xam ne ay karaamaat yu bëri la boole ci gis gi ñu gisee ni ma waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne néeg bi xar na ba muy yéeg fii it noonu lay doon rek ku dem ba ca kaw juróom-ñaari asamaan yi ca kaw laa wax da waxuma fa la yem ca kaw asamaan yi la kon jaar na fii moo gën a tuuti ci fi muy jaar bët ci yeneen asamaan yi benn xam nga loolu muy benn distance bi nga xam ne moom la daw it noonu day dikkaat mooy junni at yi rek junni kii distance yi maanaam junni kilomètre nangam yooyu jaar moom it daw ko ci yàlla xam mën naa nekk saa mën na koo gën a tuuti waaye ci lu fi mel noonu lañ koy mën a placé lu gaaw la foofu maam Cheikh ba muy dem ci kaw asamaan yooyu lu mu waroon fii dañ ne alburaaq la xam nga ñu wax ko ndax ci dafa nekk loo xam ne yonent bi da koy nett li jullit ñu mën koo jariñoo ñëpp mais maam Cheikh moom du àgg ci détails yi naan lii waaye xam nga ñi dañuy xool ne li nga xamee ne mën na koo nekk bëri na mën naa nekk ngelaw ànd ak moom mën naa nekk yàlla rek a xam loolu daal dañ koy delloo ci ne suñu borom moom moo xamoon ak képp koo xam ne maam Cheikh nag laa waxoon nii laa def te foofu ndax nag moom li mu wax dafa leer te asamaan yi kon xar na bëtt na jàll na ko kon léegi nekk loo xam ne mënees na koo saxal yéeg gi yéegoo ba foofu foofu boo ko xoolee mu'jiza bi day ñëwati nekk magi karaama bi xam ne du ko roy gi roy ci loolu suñu borom terale ko loolu yii nag waxtaani wuñ ko ñu ma waxoon ci njàlbéen ngir won leen ndax maam
Cheikh loolu da ko dàq aw askana fii laa kii jàpp ne wala yaa gën ñee tuddee de loolu diggante maam Cheikh dañoo bëgg xiir nit ñi rawatina ndaw ñi ñu sawar ci jaamu yàlla ngir mën a àgg fenn fi di xeemeen jëfu nit ñu baax ñi te lii nga xam ne moom la ñuy def muy di waxtaane jeexitalu gaal yu baax ñi yërmande yàlla dafay wàcc ne loolu la ñu bëgg ngir nit ñi jariñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Quraysh bi nga xamee ne seen jëgg ji dem nañu ay gileem nekk ci xam ne fu sori lañ nekk loolu yëpp ci yoon wi nga xam ne gis na ko biñ koy weddi wax na leen ne leen nii leen mel gileem yi nii la am na gileem bu xonq bu ci nekk boo xam ne tànk ba dafa damm ñu ne ko wax ñu ñaata la gileem yi mu leen man nag gileem yi bi ma leen di romb nekkuma di jël takk seen lim waaw loolu moom yitteelu ma woon nekkuma woon di ko takk suñ boroom xam ne tabaraka wa taala loolu mën naa nekk buntu ci ñoom ngir ñu weddi ko wala ñu am fuñ bëgg a jog bi bëgg a weddi li mu wax xam nga fu mu toll day dëgëral la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay argument ay baraahi yu leer ba suñ borom tabaraka wa taala daa di def mu jub moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jilee mu ñëw ci kanam na nga xamee ne baytul maqdis noonu lañ ko defoon indil ko ci kanam jilee mu ñëw ci kanam mu xool compté ba mu neex ko xam niñ toll mu ne Quraysh nangam lañ toll boobu nekk beneen maqdis bu yéen fi ñuy wax al-Bayhaqi nga doon wax sànq moom it wax na ci lu mel noonu dama koy tënk rek wax na leen ne leen ñoom réeral nañ ak gileem bu leen réer gileem ga diw moo ko dajale gileem yéeg yi diw moo demoon diw moomu di leen dajale daal di leen xamal ne leen léegi lañ dox fii lañ wàcc ci leen ko toppal wax leen ne leen bis sàngam la ñu egg si bu ñëwee gileem bu dóomu taal moom mooy jiit moom moo nekkoon ci kanam di ñëw nga xam ne sax kii na lépp nga xam ne ak topp yu ñuul la am ay mandarga yoo xam ne ñuul ñu yëpp mu wax leen yëpp ñi nga xamee ne moom la gileem yooyu meloon bàyyiwu ci dara mu doxee demee ni nga xamee ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon alayhi salaatu wa salaam biñ toogee bi nga xamee ne Quraysh nag léegi ñuy seet li mu wax nii ñu toog di séentu ba diggu bëccëg ñu jotee ñu daal di gis gileem bi daal di jiitu nam ko waxee woon gileem bu doomu taal ne tëll génn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon amee noonu bu ñëwee ci karaamay maam Cheikh moom it ñi nga xamee ne mu'jiza bee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def karaama bi maam Cheikh def mooy dafa dugg ci détails yi bi mu dajeeg yonent yàlla Ibrahim ndax nit mën naa dajeeg moom waaye dama leen sànq toog ak moom taxaw ak moom nekk ak moom xam la da doon wax man koo fàttaliku man mën a jariñoo secret ba man caa liggéey yaa ngi dégg jëfe ko ba mu jariñu ca di ca jariñu di ca jariñ ay doomu aadama beneen bi mooy benn taalibe maam Cheikh boo xam ne dafa bëggoon a jox maam Cheikh hadiya
ne da koy jox addiya dem ba ci géej gi di napp ba mu àggee ci géej gi di napp la nga xamee ne moom la takkoon kan la ba mu defoon xaalis ba ne da koy jox addiya kan la ba wadd ci biir géej bu waddee mu jaaxle waaye ne na àggale yéeneem ñëw dem ziyaare si maam Cheikh waaye kan la ba moom wadd na ko kon la muy indi du dóor bi mu jàppee ne bis bi day dem ca suba ga am ci soxna yi sëñ bi maam Cheikh ñu war a dem marché soxna sa waroon a dem keroog maam Cheikh da ko woo jox ko lu muy jëndee nduggi ji jënd jën xamal ko ne ko jën wi nga xam ne moom ngay njëkk a gis boo àggee ca jaba ba muñ la laajee bu ko jënd jën wi ci topp bu ko jënd ba ko ñetteel luñ la ci laaj nga fay mu def noonu indi jën ba bi mu ñëwee mu xarlu jën wi ñu xar ko fekk ca kàll ba nga xam ne moom la taalib bi waddaloon ca géej ba jën wi lekk ko mu jël ko ñu defar ko mu ron ko ci suufu ngegenaayam ba jëmm jooju nga xam ne moo doon taalib bi ñëw ci moom di ziar si ñëwee mu wax ko mbir ma nam demee ne ko kàll ba boo gisee da nga ko xàmmee mu ne ko waaw waaw mu génnee ko ci suufu ngegenaayam won ko mu nekk garaam boo xam ne dara ki bee la noonu di sa bee ku ñuy wax Abu Jahl ñu delloo ci mu'jiza Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon day fekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jullee ñëw jël tànkam dëggte ko dëgg ko ci bopp bi def ci loo xam ne dañu yàlla jéggal ci wax bi loolu yëpp wax ko waa Quraysh moom nii lay def day jël jëm bi di ko samp fii danaa ko jël ci sama tànk bi kii ko ci ba mu kii ci suuf si caxase ko moom def waxi saay-saay ne moom lay def mu fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli mu dem ne day naq kanamam ci suuf si day jël tànk bi tëgg ko ci kaw wal iyaadu billah waaye naka mu jege ko rek dañoo jekk-jekk mu daw gaaw génn dem kenn xamul lu ko génn mu daw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koy leeral biñ ñëwee di ko laaj dafa jël ñaari loxo yi tax ci kanam bi bëggutu la xoole ndax lam gis day mel ne xam nga nit dana gis lu ko ragal loo xam ne day jàpp ne bu toogee sax di imaginer da koy gisaat mu jël ñaari loxo yi tax ci kanam bi ñu ne ko waaw yow loolu la daal lii lan la looy def nii mu ne leen man de sama digganteeg moom dafa am pax mag moo xam ne moom gas moo fa nekkoon ñu ay xali kese sawar a nekk ci biir kooku xam nga ne bu jëmoon ci kanam tuuti rek day lakk ci sawar a woo dafay dugg loolu jiital ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu jege woon tuuti rek malaayika yi danañ ko dagg bu ma jege woon rek waaw bu xoolee karaama bi nga xam ne mooy rakki bii wala bokk na ci rakk yi mooy tubaab boobu nga xam ne dafa ñëwoon ci maam Cheikh ne dama la yóbbu ci géej nga dem ndax daf ne ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu man ka ko yóbbu ëppalewu ma budget maanaam lañ ko doon jox ci alal ëppalewu ma ko mën naa laa yóbbu ni mu la yóbboo ni ma ko yóbboo wax ay wax te loolu boo xoolee na leer ndax Cheikh Ahmadou Bamba la ko yóbboon da doon liggéey li ma wax nii dama ne leen mu'jiza Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi karaamay maam Cheikh nekk rakkam
ci laa nekk waaye jiw maa nekk ci loo xam ne di tëkkale ñaari sëriñ yi dégg loolu moom taxuma daal fi may waxee nii mooy loolu. léegi bi mu ne ko dañ la yóbbu am na luñ ci wax ne dafa am ku mu gisoon ci këram te bëgg ku jigéen ñëw ñaan ko soxna mu ne ko ameel wala soxna mu doxe fa mer daal di def lam def ak it monté dossier yëpp ne da koy dañ koy convoqué Ndar kooku xam ngeen ne ci mu biir ba da doon metti mu dem hôpital ñu faj ci mu faatu. يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي